ñoo xam ne fu ñu toll dañuy okkatu rek dañuy okkatu suba okkatu bëccëg okkatu ngoon fu ñu toll dañuy okkatu te bu ñu okkatu day neex waaye bu ñu xëyee dañuy subir les conséquences parce que fu ñu doon okku day gën a yokk wala ñu gis feneen fu gën a am picc bu gën a neex okk ñu koy gën a okk. ki dee laaj mu ne lan mooy heure infection la walla ku tontu ci laaj bi dañ leen wax lan mooy heure mais également dañ leen wax lan moo koy joxe mais également dañ leen wax boo ko amee nan lay manifesté woo ak lan moo koy faj ak boo ci bëggee mucc nooy def. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager fas yéene yee képp ku yittewoo vidéo bi. bisimilah ñu tontu ci laaj yi. heure bu ko wolof waxee moom la ñuy wax herpès circiné ci tubaab ñenn ñi di ko wooyee ndoxam siti wala ñu boole ko ci feebaru ndoxam siti yi. bu la dalee da ngay gis signes yi ma lay waaj a wax bokk na ci ngay sentir ne da ngay am benn tache boo xam ne day ronde wala mu ovale ci digg bi day set wecc mais li ko wër day am ay tupp yoo xam ne tupp yu sew yu am ndox di xesen. boo ko teel te faj nag day def ba compliqué nag muy xesen yaram bi yépp mën na jógee ci loxo yi ñëw ba ci dox gi jógee ci dox gi dem ba ci kanam bi jógee ci kanam bi dem ci yaram bi yépp dem ba jural la surinfection. moom herpès circiné ñu naan ko heure ñu naan ko ndoxam siti lan moo koy joxe. champignon moo koy joxe bu fekkente ne da nga jëflante ak nit koo xam ne champignon bi dafa nekk ci loxoom nga nuyu ko nga jëfandikoo ko fekk na raxasoo wala nga jëflante ak ay mala fekk raxasoo nga jëfandikoo ko wala nga jëflante ak benn objet maanaam nga nekk ci benn liggéey di téye ay objet fekk na champignon bi tax na foofu nga laal ko sa loxo jëfandikoo champignon bi te raxasoo nan nga mën a def ba mucc ci herpès circiné boobu ñu naan ko heure. bokk na ci nga am hygiène personnelle maanaam nga fexe ba saa soo jëflante ak ay nit ñu bari boo dellusee ci kër gi balaa ngaa def dara nga raxasu mais également nga fexe ba yi ngay jëfandikoo muy say yére say slip lépp looy sol loo xam ne yaa koy jëfandikoo mu yem ci yow donc moom la ñuy wax hygiène personnelle. mais également say jillookaay say drap ngay fexe ba toujours di ko fóot di ko paase parce que paase bi da ci am solo parce que dina rey champignon yu bëree bëri. bu fekkente ne amoo jumtukaayu paase nga koy weer ci naaj bi. beneen bi aussi mooy soo gisee tache yoo xam ne day niroo lu war a jur heure mu def tupp ndaw di xesen nga teel dem ko docteur ñu teel laa jox ay garab yoo xam ne du jur heure boo xam ne day dem ba indi la jafe-jafe yu mag. bu fekkente ne da nga am feebar bi nag nga bëgg ko faj li gën a gaaw mooy nga dem ko docteur dina am ay pommade yoo xam ne dañ la ko def ci lu gaaw. bu fekkee dafa ànd ak yeneen feebar yu gën a xóot wala mu compliqué mën na laaj ci defal la ay piqûre yoo xam ne dina faj herpès circiné boobu. mbokk yi tontu bi loolu la woon soo amee yeneen laaj mën nga ko bàyyi ci commentaire yi pour beneen vidéo jërë ngeen jëf.